bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di siyaar bu baax kilifa ak murid yépp Cheikh Mouhamadul Muntaqa radiyallahu anhu tey ñaan yàlla gën koo yàggal te gën koo dolli kàttan ak wér. waaye di siyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nu nekkal fii ci xadra bi di muqaddamatul xidma wala muqaddimatul xidma di ñaan ñoom it sunu borom gën leen a kàttanal defal leen ndimbalam ak barkeem ci seen yëngu yépp ba liggéey bu rëy bii nga xam ne ñu ngi koy taxawee ñu gën koo man te gën cee ànd ak luy bégal sëriñ bi ak lu leen di jox ngërëmam te mbokkook murit yépp. ginnaaw loolu insha allahu taala ni ko sëriñ bi waxee léegi nu war a waxtaane mafhumul ubudiyati wa tajalliyaatuha fi xayaati cheikh alxadimi radiallahu anhu wa ardaahu. ubudiya mooy lan ak it naka la ko sëriñ bi jëmmale ci ay jëfam ak i waxam. loolu mooy waxtaan wi insha allahu taala. ubudiya nag duñ ci taxaw, gàttal gi rek mooy ni ko sëriñ bi waxee léegi nangu ak njaam ak nangul yàlla ak yëg yàlla. mboolem boroom xam-xami làkk wi lakkul luxal arabiya ñoom dañ ko tekkee rek alxuduu wa tadallul, mooy nangul yàlla ak mokk fi kanamam ak xol boo xam ni du gis dara ci boppam, du yëg dara ci boppam, du bëgg lu may yàlla itam. ubudiyya ak bëgg ak cofeel moo koy lal, waaye ay melo la yoo xam ni yu sax ci doomu aadama la te doomu aadama yépp itam ci ñoom la ne, ndax yàlla moo ko mooñaale doomu aadama yi. maanaam ubudiyya ak ibaada ak ubudatu baat yu yépp benn lañ daanaka ci cosaan, mooy ak njaam rek. waaye nag boroom xam-xami suufiyanke yi ak sharia rek ñooy teqale diggante ibaada ak ubudiyya. ibaada mooy jaamu yi cër yi def, ubudiyya nag mooy jaamu xol, mooy yëg-yëgi xol yi, yëg-yëgi xol yi. ubudiyya nag ay melo la yoo xam ni xol a koy yëg ci dëgg-dëgg itam suñu borom da ko mooñaaleeg doomu aadama yépp, mooy melaw lott ak toroxlu ak torox ak damm fi kanam suñu borom ak aajawoo jëm ci suñu borom ak bëgg yàlla. xeeti melo yooyu bu àndee suñu borom da ko mooñaaleeg doomu aadama. waaye nag yee ko ba mu yewwu nag nga di ko dund ànd ak moom ci waxtu yépp ba mu feeñ ci sa cër yépp ak ci sa kaw ak mboolem say jëf. loolu nag mooy li ñuy jàppee ubudiyya dëgg nga xam ne da lay yóbbu ci waxtu ne ngay fàttaliku sunu borom tabaraka wa taala, yëg ne yaa ngi ci diggante ñaari loxoom, yëg ne itam lépp loo am ci moom la bàyyi ko, lépp loo ñàkkit moo la ko xañ, loo nekk itam xam na ko, te itam waxtu ne nga yëg ñàkk yëg dara ci sa bopp ci anamu yëg ne man dama fees dell ak i bàkkaar, te li ngay jëf itam ci lu baax doo ca bàyyi xel, doo ko gis, ndax da ngay jàpp ne lépp ay sikk la feese. ak ragal gi ngay ragal yàlla ci wekk ko ak wormaal ko ak mu rëy ci sa xol. xeeti maana yooyu bu dajee moom la ñuy wax ubudiyya. maana yooyu nag ni ma ko waxee léegi suñu borom da ko mooñaale ak doomu aadama. waxoon ne yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila llahi wallahu huwa alganiyul hamid.
nga xam ne mbooleem jaam ñépp mi ngi ci seen biir. am na nag ñu nangul yàlla gëm yàlla yee ubudiya boobu ci seen biir ba di ko dund nag foofu la ñuy wute. kon xawas naa mën a wax ne kon ñaari xaaj la. am na ci xaaj boo xam ne ñëpp a ci yem ndax mi ngi ci biir ñëpp ay melalo yuy dund ci sa biir te loolu kenn génnu ci walahu aslama man fi samawati ak in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abdan. waaye nag ñi ko yee nag ba di ko jëfandikoo seen digg ak seen borom ñooñu lañ tuddee loolu moo tax ñuy wax dëgg-dëgg ubudiyya nga xam ne mooy jaam ñi nga xam ne dañoo nangul yàlla ba suñu borom askan leen ci boppam. mboolem fi mu waxee ci alxuraan ne yaa ibaadi laa xawfun alaykum alyawm wala antum taxzanun fa bashir ibaadi alladina yastamicuuna alqawla wa ibaadu rahmaan. jaam ñooñi mooy ñi nga xam ne ñoo nangul seen borom di dund ubudiyya googu seen digg ak seen borom. ubudiyya nag mooy li suñu borom bëgg ci jaam ñi moom la leen sant itam yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquna. nga xam ne ba àdduna sosoo ba léegi loolu la suñu borom bëgg jaam ñépp nekk ci. loolu moo taxit suñu borom yabal yónnante yi ñu indi diine yi nga xam ne moo am ci kaw suuf. kenn ku ne nga am sa diine bopp joo xam ni mën naa wuuteeg sa morom ci ay mbir waaye dañ daje ci ubudiyya bii mooy nangul yàlla ak di ko jaamu te bañ ko boole dara. bu dee ci biir lislaam nag ñi ko gën a yittewoo mooy sufiyanke yi ñoom it melal nañ ko wax ne tolluwaay la nit ki du jug rek àgg ci ubudiyya boobu njëlbeen gi ibaada lay man ibaada mooy jaamu yàlla cër yi julleek woor ak asaka ak yooyu waaye yëg-yëgi xol yooyu nag doo jug rek mu judd ci yow. ku mel ne imaamul Ghazali wax na ne xorriya mooy jur ubudiyya wax ne xorriya nag mooy nga dem ba dara moomatu la lu may yàlla dara tënkatu la lu may yàlla. foofu mën ngaa teqalikook lenn bañ la tënk waaye da nga dem ba sa bakkan bi xëy na moom moo lay desee waaye boo teqalikook sa bakkan nag nga xam ne sa bakkan sax tënkatu la sa bëgg nga seeyal ko ci bëgguk suñu borom foofee la ko ubudiyya tàmbalee nee na ñooñu it ñoom la ñuy tuddee as-siddiquuna njëkk loolu saadiq ngay tudd waaye mënoo ko tudd siddiq. ku mel ne alqasaani moom day wax ne li fekk àggugoo ci xam sa bopp xam sa sikki bopp janloog sa torox tànge ci kanam suñu borom ak sa toroxlu fi kanam suñu borom sa lottu sa ñàkk xam sa umpule fi kanam suñu borom li fekk melo yooyu jëndoo woog moom ci sa biir àggugoo ci nee na al ubudiyya. moo tax ñoom dañuy teqale ubudiyya ak ubudatu donte daanaka benn la. ubudiyatu mooy melo yu biir yooyu ma wax ubudatu nag mooy boo koy dund sa digg ak sa borom. loolu ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi noonu la wax. ku mel ne Qushayri ci risaala bi indi na bunt bu gudd wax borom xam-xam yi sufiyanke ak nit yàlla yu bari lañ ca wax. loolu kon xëy na duñ ci gën a taxaw. sëriñ bi itam leeral nañu ko ci gàttal dafa wax ne moom diggante taslim ak istislaam ak islaam nee na yooyu yëpp mooy al inqiyaadu wa huwa izhaarul ubudiyyati ca majmuu bu mag ba wax na ne bayliku fi kanam sa borom muy jëfandiku ci yow nu mu ko neexe ak wommatu fi kanam sa borom nee na loolu mooy ubudiyya daanaka. am na feneen fu mu wax ne sax ne xam-xam yi bi ci gën mooy xam-xamu ubudiyya wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyyati war rububi wax ne mooy warwaay wi gën a gaaw ci yóbbu la ci suñu borom tabaraka wa taala te loolu mooy wax ne duunal xalaa'iqi walit taxaquqi bi dil ubudiyyati wasfan yartaqi bihi li ala miknatin wax ne fi mu ne bakkan ak bànneex yi ubudiyya la ñuy xajamal ba tax na sikki bakkan yi mënta ñàkk nga teqalikook ñoom boo teqalikook ñoom nag doo ko àgg ci dëgg-dëgg ak ubudiyya kon ay melo la yoo xam ni safaani melo yooyu suñ borom moo ko jagoo suñ borom moo jagoo doylu nga xam ne soxlalul kenn dara moo jagoo tedd nga dëgg tedd nga moo jagoo kàttan ak man-man yépp moo jagoo xam-xam
dëgg-dëgg xam. safaani yooyu nag mooy melo ubudiyya mooy ñàkk sa digg ak sa borom nag waxuñu mën nga am adduna ak li ci biiram waaye teewul nga yëg ak ñàkk ak lu mel ne toroxlu fi kanam sa borom nga xam ne da nga yëg ne yow ku torox nga ku ñàkk ma amoo dara daal mënoo dara lot fi kanam suñu borom doyadi itam fi kanam suñu borom réer yi itam fi kanam suñu borom melo yi mooy melo ubudiyya nga xam ne suñu borom da ko mooñaale ak doomu aadama fa mu gën a jàppe ne fa la mane keroog la gën a tële fa mu gën a jàppe ne fa la xame keroog la gën a umpule fa mu gën a jàpp ne fa la amee doole keroog la gën a néew kattan misaal mi rek mooy mbooleem kattan yi ngay jëfandikoo fi ne ci sa biir da nga koy jëfandikoo waaye tey ba muy ñëw tagguwu la buy dem du la tàggu te xamoo nu mu nekk ci sa biir itam looy jëfandikoo la waaye moomoo ko sëkkoo ko itam loolu danañ ko misaal ci lu mel ne xel mii nga am nekk nga fi lu yàgg amoo ko muy ñëw ndànk-ndànk ba mat sëkk noonu lay demee itam ba mujj doo yëgati ne am nga xel xam-xam yii nga am itam ba denc ko ci sa bopp fi ne xamoo nu mu fa nekk dangaa jàng ba mokkal rek jàpp ne ma nga fa mën nga ko jéem a delloo si mu ñëw waaye mën nga xëy bëgg koo delloo si du ñëw kattan gi itam noonu la bi ngay doog a juddu xam nga amoo benn kattan sa yaram di am kattan ndànk ba nga nekk ci njobbaxtanul kattan nga nag di wàññi ko waat kon loolu indi woo ko yóbbu woo ko xamoo kañ la ñëw xamoo nu muy dundee sa biir fi ne yow dañuy jëf ci yow te yëgoo ko lu mel ne wax jii ngay wax noonu la demee lu mel ne nelaw ci misaal ci la gën a leere moom da ngay tëdd rek di xaar nelaw xéewalug nelaw jekke yëg ne nekkatoo fi boo demee ba noppalu yëg ne dellusiwaat nga mboolem xéewal yi ngay dund yépp ak xeeti kattan yépp ak man-man yi ngay dund yépp ak xam-xam yépp noonu la demee dañ la koy yónnee ka la koy yónnee nag mooy suñu borom tabaraka wa taala te waxtu wu ne mën na koo jël xéewalu gis nañ ku gis ba mu yàgg gisatut ku dégg ba mu yàgg déggatut ku mën a dox ba mu yàgg mënatu ko lu ne gis nañ ko ci yooyu kon xéewal yooyu yépp kon da nga koy jëfandikoo di ko xéewloo waaye sàkkoo ko loolu nag mooy ubudiyya mooy kon yow dañ daa mooñaale ak ubudiyya googu mooy njaam ak njaam lottug njaam googu toroxug njaam googu néew dooleeg njaam googu umpaleeg njaam googu yooyu yëpp dañ la ko mooñaale te loolu xéewal la maanaam ubudiyya xéewal la ci doomu aadama bi suñu borom mooñaale ko melo yooyu ndax bu fekkoon safaani melo yi moo nekk ci moom kon du yittewoo yàlla ndax day yëg boppam yëg ne moom soxlalul kenn dara du yëg ak doyadi du yëg ak lott du yëg néew doole kon du sàkku ci suñu borom dara te loolu bu sikk lay doon ci moom moo tax suñu borom bind ci suuf wallahu xalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma jaalakum azwajan def nu itam bind nu itam ci doyadi wax ne tàggatal naa leen lépp waaye teewul wa xuliqa linsaanu daifan maanaam teewul ñu mu bind ñu ci biir ak lot ak doyadi ak néew doole nga xam ne lu ne fi ne tey mettit rek mettitu bëñ wi gën a néew mën a laa xañ jàmm xiif rek bu yàgg te amoo foo ko yaakaar foo xewloo mën a la xañ jàmm mar noonu nga doyadi ci kanam lépp rek daanaka mën nañ ne néew doole ci gis ak ci dégg ak ci lépp sa lépp limité wu bu dee ci wàllu umpale itam noonu nga umpalee fi ne tey lii xew maanaam minute bii di waaj ñëw rek la cay xew fi ne xamoo ko xamoo dara ci sa ëllëg wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamutu noonu nga ñàkke itam ñàkk moom dara nga xam ne ci dëgg-dëgg lépp yàlla moo ko moom li ñuy wax ci alxuraan ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una inna nahnu narithu larda wa man alayha nga xam ne lépp maanaam amu dara wa lahu kullu shay'in suñu borom moom lépp ba ci yonente yi sax génnewu leen ci na waxoon na yonente bi ne ko laysa laka min al-amri shay'un kattan yeeg man yeeg xéewal yeeg yépp suñu borom ma kon loolu mooy dëgg-dëgg ubudiyya mooy yow suñu borom dalaa bind ci lott ci xeebu ci néew doole ci tuuti ci réer ci doyadi ci ñàkk am dara
ak ñàkk man dara ak ñàkk xam dara kon aajowoo nga safaani yooyu yëpp te yooyu yëpp nag mi ngi ci sunu borom tabaraka wa taala te sunu borom moomu buur la boo xam ni moo la gën a yërëm sa ndey dala bëgg tàggatal la lépp jël ak ruuxam def ko ci doomu aadama maa ruux goo xam ne da ko askan ci boppam wa nafaxtu fiihi min ruuxi wax doomu aadama itam ci bërëb yu bari rawatina ci xadisu qudsi bi yónnte bi wax ne suñu borom day wax doomu aadama ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksukum yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum mooy yow da nga réer boo bëggee njub da nga koy sàkku ci man ma jox la ko da nga xiif boo bëggee loo xewloo sàkku ko ci man ma wërsëgal la da nga rafle boo bëggee ku la sàng sàkku ko ci man noonu la koy toppee da nga bari bàkkaar boo bëggee ku la jéggal sàkku ko ci man kon loolu mooy gàttalu ubudiyya nag di lu am solo di lu mënta ñàkk itam ndax bañ nañ ko ba sax suñu borom fi nga koy gën a jege mooy fi ngay gën a dundee ubudiyya bi melo yi loo ko gën a yëg yaa ngi gën a jege suñu borom loo ko gën a sori nag di gën a sori suñu borom bañ nañ ko ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min xaalatin yakunu alayha al abdu ahabu ila llahi min an yaraahu saajidan yuaffiru wajhahu fi turab imaamu Tabaraani moo ko net li wax ne yonente bi daa wax ne suñu borom fi muy gën a soppe jaam bi mooy bu jëlee jëm bi fërëñ ko ci suuf si foofee la koy gën a jege foofee la ko suñu borom itam di gën a soppe fi mu ne ki nga xam ne daa tawat nga xam ne moom néew na doole moom mënatul dara lépp dañ ko koy mënal kooki fi ne suñu borom wax ne ne yowmal xiyaam dana wax jaam bi ne ko man dama wéradi te seet si woo ma mu ne ko waaw yow rabbul alamina nan ngay wéradee ak nan lañ lay seetsee mu ne ko nag sa mbokk mii diw daa tawatoon te seet si woo ko boo ko seet si woon de danga ma fa fekk law udtahu la wajadtani indahu waaw boo ko seet si woon di nga ma fekk nga xam ne kon fi ne tey li muy joxe itam ñooñi la koy jox may yépp itam ñooñu la koy may ba tax na ku mel ne ibnu Atala Sikandari daa wax ne murit dëgg-dëgg ayidam gi gën a rëy bànneexam bi gën a rëy mi ngi ci yëg ubudiyya boobu yëg ñàkk googu yëg lott googu ndax foofu la leen suñu borom di gaaw wuyoo foofu la leen suñu borom di gaaw a gàttandoo ba tax na safaanu ubudiyya nag mooy rëy ak yëg sa bopp loolu moom bagaasug seytaane la ak iblis wal iyaazu billahi taala jaamu yàlla yi itam bu anutuk ubudiyya suñu borom du ko soxla fi ne jëfi kaw yi lu mu rëy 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 bu ci yëg-yëgi xol bi àndut ci teewlu yàlla ak bëgg ko ak yëg ko ak yaakaar ko loolu suñu borom du ci am soxla daanaka fi mu ne moo tax ñi gën ci jaam ñi rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ñett ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci këram di gëstu ni muy jaamoo yàlla bañ ko xamee ñu ne ñoo mel ne lu xaw a xeeb loola kenn ki ne man de duutuma dogati damay woor bis bu set kii ne man de julli maanaam damay julli te guddi gépp dama ko fanaan naafila dootuma nelawati guddi kii ne dootuma wutati soxna waaye yonte ba mu ko déggee da leen wax ne yéen de maa leen gën a ragal yàlla dégg nga ama wallahi inni la axshaakum lillahi wa atqaakum lahu lakini asuumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawaju nisaa fa man raxiba an sunnati fa laysa minni ne man de maa leen gën a ragal yàlla gën leen koo jege gën leen koo xam te yi ngeen wax man ak lii ngeen def ni ci jaamu yàlla man àgguma ci man damay julli guddi yi léeg-léeg ma nelaw dégg nga di woor ak a dog dégg nga am soxna itam nga xam ne kon mbir mi ngi kon ci xol bi yëg-yëg yooyu yonent bi wax mooy taqwa ak xashiya ak xawfu ak wëjël bi nga xam ne moo nekk ci xol bi waaw gis nañ kenn saxaaba yi ma sonn ko wax man ne samay julli bëriwut samay koor bëriwut waaye nag bëgg naa yàlla akub yonenteem mu ne ko anta maa man ahbabta yaa ki nga bëgg du ngeen teqali ko mukk kon yëg-yëgi xol boobu lu mooy li ëpp solo jaamu yàlla yi lu mu bari bu ënt ak moom du am njariñ
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisu ibnu sunni ak ibnu shahin ak daylami mu jële seydina ali mu wax ne suñu borom daa yonente bi daana wax ne am na gaa ñoo xam ni jiitu nañ ñépp fa àjjana nee na ñoom ay nit lañ yoo xam ne xëy na seen koor bariwut seeni julli bariwut seen aj bariwut seen umra bariwut walakinahum aqalu an illahi mawaida fa wajilat qulubuhum watma'annat ilayhi nufuusu wa xashaat minhum aljawaarixu fa faaqu alxaliqata bi tiibi almanzila wa bi xusni darajati inda annaasi wa inda allahi fi alaxira nit la ñu ñoo xam ne seen xol moo jag ragal yàlla bàyyi ko xel dégg nga loolu nag feeñ ci seeni cër yi itam dem ba seeb ba feeñ ci seeni cër ni mu ko waxee gis nañ yonente bi itam ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas ba muy ndaw ci lii la ko yaroon ubudiyya gi la ko teel a xamal bokk na ci dañu war a gën a jàngal njaboot gi mooy ubudiyya bi mu ndax da ko wax ne ko ihfadillaha ya gulaamu inni uallimuka kalimatin ihfadillaha yaxfadka ihfadillaha tajidhu tijahaka ida saalta fasalillaha wa ida staanta fastain billahi waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak walaw ijtamau ala an yadurruuka bi cheyin lam yadurruuka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak rufiat al aqlaamu wa jaffat suxuf xamal ne adduna sépp buñ dajoon bëgg laa jariñ te yàlla andu ca du sotti adduna sépp buñ maasoon bëgg laa lor te yàlla andu ca du sotti lay xew-xew na ba noppi rufiat al aqlaamu wa jaffat suxuf buñ seetloo ñi gën a baax ci jaam ñi muy yónente ya ak ña leen donn suñ borom bu leen di tagg ci ubudiyya leen di tagge waskur abdana daawuda wa wahabna li daawuda wa suleymaana da nga ni'mal abdu waskur ibadana ibrahima wa isxaaqa wa yaquba uli leydi wal absaar ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko tagge subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami wa annahu lamma qaama abdullahi nga xam ne ubudiyya boobu leen di taggee fi mu ne ñoom yonente yooyu itam koo ci xool diggam ak boroomam buy ñaan wala buy wax ak boroomam ubudiyya bi da ci feeñ mooy seen secret ubudiyya mooy secret ak wilaaya fi mu ne ku mel ne Seydina Ibrahim maanaam ñi xam yàlla du jéem a moom dara du jéem a am dara dëgg-dëgg Seydina Ibrahim gis nga mu wax baayam ne ko wa maa amliku laka min allahi min shay dinaa ñaan dinaa def lépp waaye nag xamal ne man kat mënu lu ma la maanaam dara lu ma wóor ci sama ci mbir yi amut gis nga Seydina Nuux alayhi salaam ne rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alxaasirina gis nga ku mel ne Seydina Muusa bi rajifa ba amee suuf si yëngu dafa mel ni dafa tiit te xam ne yónent la moom faw bu mucc waaye teewul mu ne rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikuna bima faala sufahaau minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaau anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul gaafirina ñaan googu ñaan ko boo diire nga xam ne moom ku mel Seydina Yuusuf alayhi salaam mënoon nañ ko cee misaal ba Seydina Muhammad nag ci li gën a leere moom Seydina Abdullah ibn Abbas nettali na ne ca xajjatul wadaa ca bisu arafa ba gis nañ ko muy ñaan bu yéemu te yonente bi nag mooy ki yàlla gën a sopp ci jaam ñi mooy ki tax yàlla sàkk lépp te teewul muy wax ne allahumma dañ ko dégg muy wax allahumma innaka tasma'u kalaami wa tara makaani wa taalamu sarirati wa alaaniyati laa yaxfa alayka shay'un min amri wa ana albaa'isu alfaqir almustagiisu almustajir alwajilu almushfiq almuqirru almuctarifu bi danbihi asaluka masalata almiskini wa abtahilu ilayka ibtihaala almudnibi aldalili wa adcuuka ducaa alxaa'ifi aldariri man xadacat laka raqabatu wa faadat laka cabratu wa dalla laka jismu wa raghima laka anfu allahumma la tajcalni bi ducaaika shaqiyan wa kun bi ra'uufan raximan yaa xayra almasuulin wa yaa xayra almuctiin ñaan gi boo ko gën a toroxlu wan suñu borom ne ko man day sama mbir yépp gis nga ma xam li may wax dara umpale ci man maay ki gën a ñàkk nag gën a dégg nga maanaam néew doole
gën a jàq gën a bari bàkkaar maa ngi lay ñaan tey ñaanu ab miskin boo xam ni mi ngi toroxlu jëm fi yow toroxlu ku bari bàkkaar te torox fi sa kanam di la ñaanu ku ragal itam te nekk ci tiitaange te xam ne sama lépp mi ngi ci sa loxo sama ranqooñ gaa ngi tuuru waaye day seere torox gu ma torox fi sa kanam sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dinañ ñëw léegi buñ ko gisee ci waxi sëñ bi dañuy xam ne lii lay tegtale maanaam ubudiyya loolu la loo mën a am ci yàlla it du tee nii rek ngay wax ak moom loolu mënoon nañ ko misaal ci yeneen misaal waaye day gën a gudd kon nu dugg ci jëmmi ubudiyya googu nag nan la feeñe ci dunduk sëriñ bi sëriñ bi moom mooy ki gën a dund ak ubudiyya buñ ko mënee wax ci képp ko xam sëñ bi wala nga xam wala nga jonjoog mbindam ak i jëfam jëmm joo xam ni ko sëñ Basiir waxee dafa feeñ rek seey ci boroom tabaaraka wa taala dogu jëm ci yàlla mësta teg bët ci lenn lu dul lu koy may ngërëmul yàlla képp ca la mësta teg bët nga xam ne suñ Basiir nee na xuliqa rabbaaniyan laa yaarifu al axyaar maanaam xayru da ko mësta xam mooy ku dul yàlla mësu ko xam nga xam ne mësta nekk ci lu ko amulul njariñ dogoog lépp dëgmal yàlla ci zahir ak ci baatin te yàlla rëy fi xolam itam boole ci mu jikko woon jikko yu tumuranke ñu wax ne yan wi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yabudul badanu rabbi bil xisaan lii la nekkoon mooy xol boo xam ni waxtu ne day yéene aw yiw yéene ko jaam ñépp waaye sax ci tudd yàlla ak di ko fàttaliku làmmiñ wi itam noonu jëmm jiit noonu kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu nga xam ne ba mu feeñee nee na yàlla dama feeñ rek suñu borom def ci man yëg-yëgu bëgg yàlla ak bëgg a dox jëm ci yàlla ak bëgg a xam yàlla walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba nga xam ne dafa feeñ rek yittem di bëgg a xam sunu borom tabaraka wa taala summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka kon melow ubudiya dafa ànd ak sëriñ bi moom ci ba mu feeñee rek lañ ko seetlu ci moom sëñ Basiru wax na ko wax ne waajuram bi muy génn àdduna sëñ Mamadou Anta Sali xelam dal na ci moom ndax gis na ne ak ragal yàlla ci jamonoom xamuñu ku kum ci tollool sàmm noonu xeeti jikko yu baax yépp noonu waaye gis na nit ñi itam wut si nañ ko ànd ak loolu lépp moom gisu ko yitteem mooy teg bëtam fa maqaamam ubudiyya ga nga xam ne fa la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon waaw moo tax insha allahu taala danañ jéem a lëñ bët ubudiyya googu ci biir yenati jëfam doo ko lëñ bët nag ci biir ay waxam waaye lay taale ko nag bëgg gi mu bëgg yàlla bu ko waxtu wi mayee insha allahu taala bu dee ci ay jëfam mën naa ko misaal ci yennati jëf fi mu ne xam nga ubudiyya mi ngi tàmbale ci yow doo bëgg a moom dara doo am dara yàlla rek da lay doy sëkk boo amee yàlla da nga yëg ne ñëkkatoo dara boo ko ñàkkee yëg ne amugoo dara moom sëñ bi foofu la nekkoon sëñ Basiir wax na ca njëlbéen mësta am daanaka yére yu yees lu may da koo jébbal jox ko addiyee Mamadou Anta Sali nee na yéreem yu màggat yam amoon moom la ko ñëpp xame woon nga xam ne bu dee jàng si ci jataay bi day ñëw ba toog ca pegg ba foo xam ni kenn du ko bàyyi xel ndax yére yu doy waar yi bu jàngee ba noppi ba jël bind ba noppi bu ko Mamadou Anta Sali soxlawut day dellu ca ab néegam nekkaat fa waaye fu ñu ko joxe te booba daa nañ ko indil ay addiya ak yëf waaye lu ñu ko mas a jox da koy jébbal Mamadou Anta Sali fi ne Mamadou Anta Sali àggoon na ci bu gisoon ci kër gi ab gàtt wala dara mu laaj ñu ne ko sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ko moom da koy daal tàmbalee jëfandikoo ndax day xam ne ci moom la jëm si loolu it mën nañ ko daje ci lu mel ne li sëñ Basiru wax ne borom Daarul Muxti moo ko nettali bañ àndee ca Pire nee na booba Mamadou Anta Sali moo doon jàngal sëriñ bi ca sëñ Demba Fall lañ demoon booba sëñ bi booba bëggut a dëkk ak ñoom ci biir dëkk bi daa génn dëkk ba wut fa garab goo xam ne fa la ne di def nag bu bëccëgee mu ñëw jàng si ci Mamadou Anta Sali waaye yàlla dogal benn bis ñuy dox ci mbedd yi ba mu yàgg am mbooloo mu ñu romb ñu di ko wokkaate ak di reetaan di laaj kii de ñu am
ku fa nekk koo xam ne mbokkum sëñ bi la am ku ko laaj ne ko waaw kii mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexut ne waa ji ne ko waaw moom de ñu daal di xaqtaay sëñ bi ba mu demee ci la def xasiid ak xaalu safihun waaye gis nga la mu wax ne moom lañ koy sikkee lépp mele ubudiyya bii la qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraaya ashtaki darari qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari mooy li tax ñu ne ma yow sa xel neexul lépp mooy ne sama bët dama koo tegul ci àdduna yaakaaruma itam ku may yàlla sama mbir yépp ma wéeru ko ci suñ borom soxlaaluma kenn leneen itam du ma jàmbat mbirit dara mbindeef du ma ko ragal du ma ko jàmbat du ma ko yaakaar ci leen neen loolu moo tax ñu ne ma yow sa xel neexul ak doyloo yàlla àggoon na ci sëñ mët la bi jóg da nga ne wax na ci an-nubzatul mubaaraka ne bantub sekritu mosu koo damme ci toolub jàmbur wala ci néegub jàmbur wala ci kër jàmbur xaadi ba jaxate kala radiyallahu anhu woo na ko di ko binduloo ci li sëñ mët la mi nettali ba mu ko binduloo damm ab bant ci sàkket bi sànni ko waaye sëñ bi nee na dama koo teg nanguwuma caa bind wax ki ma dendal ne ko wutal ma ca àll ba ab bant bu mën a bind xaadi daal di ree muuñ ndax xaadi xamoon na ko waaw daa ndax sàkket wi booba du kër xaadi dégg nga sëñ Boubacar Fall pend yëri foofa la woon xaadi xam na ne sëñ Boubacar amu ci jafe-jafe waaye sëñ bi ak sàmm moom xam nga moo toll foofu gis nga dëkk bii maanaam mooy jëmm joo xam ne sëñ Basiiru wax na ne mësula suur ciw ñam doylu gi daa àggoon foofu mësula suur ciw ñam lekk ba suur mësu koo def ci dundam mësula tëdd fu nooy mësula tëdd ci lal mësula am sax lalub tëdd mësula tëdd ci kaw mësula toog ci kaw maanaam mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko lalal mu gaaw àgg suuf ne man de jonjoog gi may jonjoog suuf si bànneex da cee ne ndax suuf si suñu borom a ko lal wal arda farashnaaha dëkk bii di Touba am nga ak Daaru Salaam ba mu koy sanc wax na ne li tax mu gënal ma ci dëkk yépp mooy sama yéene da cee sell bi ma fii ñëw du dama fi doon dàkk sama suufus maam wala bërëb bu neex mbay wala bërëb bu neex a sàmme li ma fi indi du dara lu may jaamu yàlla dégg nga wa innama hiya li ibadatillahi waxdahu képp moo fi indi yéene ju sell jooju nag moo tax bërëb bi moo ma gënal ci bërëb yi gis nañ fu mu ca adduaaul kabir muy déyaal ak suñu borom wax ne allahuma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ixsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima faj'alhuma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallama saalimatayni gaanimatayni wax ne li ko fi indi mooy bëgg fee jaamu yàlla ci nam ko bëggee moom suñu borom imaan ak islaam ixsaan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hëddaba bi taxalli nga xam ne bërëb bi yàlla képp moo ko fi indi woon dégg nga mooy jëmm joo xam ne itam ubodiya mën na dana feeñ ci mësula fi ne magi kajoor yépp xam ngeen ne daje nañ bis bëggoon koo yóbbu fa wetu buur ba ngir teg ko fa wetam mu def ko qaadi te qaadi ña ko nekkoon jamono yooyu ay awliyaawu lañ sikk nekkul ci loolu wax dëgg yàlla ndax buur bi itam booba lislaam ci la ne te moom la doon àtte waaye teewul loolu bëtam jël na loolee waxoon na ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini gis nañ fi mu ne sëñ mat Lamin nett li na ne buur bi ci boppam woolu na ko waaye lam ko tontu mooy qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillaahi waxal buur bi ne dama rus sama tànk yi ma jug di ci dox jëm ci buur bu may yàlla kooku moom rus naa ko loolu moo ko tee dem ci buur ba buur yi ci jamonoom niñ ko jubloo woon fi ne sëñ Basiir wax na ne mboolem buuri kajoor yi ak bawol ak jolof ak siin ak saalum ñoom ñëpp dañ koo teel a xam teel koo ràññee ndax ku ne xam ne sëñ Mamadou Anta Sali
maanaam xaal bi mu amoon ci société bi nekkoon ab qaadi tax na buur yi teel ko ràññee di ko wut si itam kenn ku ne bëgg a am lenteeg moom waaye ñoom ñëpp da leen daa daw mësta nangoo jaxasoog ñoom ndax bëggut la soxlaal keneen ku ma yàlla bëgg la jariñu itam ci kenn ku ma yàlla itam loolu mooy li ko sonal ku mel ne Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak ku mel ne Alburi rawatina nga xam ne ñëw na ba ci moom ba ci Mamadou Anta Sali sàkku ngir sëñ bi ànd ak moom dig ko sax ne ko dama bëgg nga di ma àtteel ak nga maanaam nekk imaam boo xam ni dañuy jihaad ci yoonu yàlla loolu lépp wax ko waaye sax taxul sëñ bi nangu loolu lépp buur Saalum moom sëñ Basiru wax na ne am na ku ko nettali ku wér ne bis mas naa wax ne li ma gënal ci kaw suuf mooy am leen teg sëñ Bamba mi nga xam ne fu ne jaar na ko nee nañ daana ñëw ba Mbakke wàcc ci sëñ Bousso bi bëgg mu dox diggam ak sëñ bi ngir mu mën a gisee ak sëñ bi waaye sëñ bi booba day yónnee ay xéewal ne ko nam ma ko joxal te xam ne dama am ngànt nga xam ne bëggut a gisee ak ñoom sax radiyallahu anhu wa ardaahu ak ubudiyaa mi daa feeñ ci léppam bi muy tukki di dem ci géej gi te dajeeg ñoom ci jeewal ca tisbaar joojee gis ngeen ba mu dajeeg ñoom foofa yàlla rekk la xalaat moo ne ci xelam naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali nga xam ne suñu borom la woo fu mu jaaxle rek suñu borom rekk lay woo moom waaw gis nañ bi nga xamee ne dem nañ ba jublu ga am na ci ñi àndoon ak tubaab yi ku ñuy wax soose ab sénégalais la woon nee na daa ñëw ba tolloog moom soosee ko nettali sëñ mat la bi nettali na ko sëñ Basiiru nettali na ko nee na damaa ñëw ba tolloog moom ne ko sëñ bi de fi mu ne musulaay goo xam bayoo nga def ko ñaan goo xam it bayoo nga nekk ci ndax gaa ñii de moom dogu nañ ci faagagal la moom waaye dane ma suñu borom lootul ci dara te umpaluwul dara nee na waaye bi ma waxee loolu dama ne tekk taxaw nga xam ne fas wi sax damaa taxaw ak moom waaw lii mu ma tontu ak li ma ko wax te man dama ko yërëm rek neen dawaat ba tolloog moom waxati ko la ma ko waxoon mu tontu ma la ma tontu woon ne ma yàlla lootul ci dara te umpaliwul dara bañ dee ba Louga nag ba dugg ci saxaar gi bay war a dem Ndar nee na ci laa ñëw ba ci moom ma ne ko nag yow de jàmm rek man laa la bëggal dama waaye nag li nga ma tontu ak li ma la wax te man yërmande laa am ci yow ak ñeewante la bokkuma gaa ñii la bëgg a sonal lu tax nga may tontu loolu mu ne ko li ma la tontu de moom mooy li am mooy yàlla dara ump ko te gis na li ma nekkee te xam na ko te lépp it moo koy def kenn mënta jëf amul kenn kuy jeexital fi wetam te moom bu ma bàyyee ak yéen bu nammee ca dogalam ba bàyyee ma ak yéen ngeen jëfandikoo ci man loolu bu kenn du ci man dara man mi sax du ma ci man dara su dogalee itam ne du ngeen man ci man dara booy yéen lu ngeen mën a jéemit du sotti moo tax ma ne la yàlla umpalewut te moom dara ump ko waaw bayliku ki mu bayliku ci loxoy tubaab yi loolu ubudi foofu la mën a yem te sëñ Basiru ak mboolem ñi natt gis nañ ne ci jamono yooyu ñi gëstukat yépp maase nañ ci ne am na jamono yoo xam ne moom bu fitaloon jihaad mën naa gañe tubaab bi ndax ñi ànd ak tubaab bi sax da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ joxoon bopp moom la seen xol moom la àndal nga xam ne bu ñu yëgoon ne jug na rek ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom waaye teewul mu bàyyi ko fi kanam tubaab bi ñuy jëfandikoo ci moom nu mu ko neexee fu ne ñu yóbbu ko fa fu ne ñu dugal ko fa waaw lii Ibnul Mualla jàmbaar joojee loolu moo wax ne laqad sabaka llahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fiihi lil ilahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaaqiqu boobay dee jeex mooy yàlla da ko séqut ak kenn ndax da ko natt ruyal ko ci biir nattu yi ba mu teg ko coono bu ne dóor bu ne ñu dóor ko ci misaal rek tàpp gu ne ñu tàpp ko ba mu mokk nag nga xam ne di wurus woo xam ne dara rëxu ko radiyallahu anhu wa ardaahu mooy fi ne gis nañ ba mu demee ba Ndar kilifay Ndar ya daje nañ bëggoon a dox diggam ak tubaab bi dox ci tànki jàmm ngir mu dellu këram waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi bu leen jéem a dox mukk sama digg sama borom ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam ne lii ma ne te moo ko dogal moo ko nammee ni itam waaw sëñ bu mag bi dinaay wax ne tubaab yi li ko jotale ak moom baylu ko maanaam ubudiyya gi rekk la
fi ne bu dindi woon tuuma wala mu dañtalu rek mën nañ ko bañ yóbbu waaye bañ koy àtte lam leen wax lépp mooy yi ngeen ma tuumaal de ka ko wax bu ngeen ko indi woon ma mën cee wax waaye ginnaaw ka ko wax gisuma ko duma ci mën a tontu waaw tax na ñu yóbbu ko waaye moom naka jëkk daa jëppul ne daa nekk ci loxoy tubaab bi dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira man sama borom moo ma jàpp loolu la daa wax waaye tubaab maanaam amul doole man maa téye waaw moo tax natt yooyu yëpp mu muñ ko ci xol bu ànd ak nangul yàlla waaw ba ci bato bi ba mu demee ba ndakaaru ba dugg ca bato ba am na ko fa fekk xamal ko ne ko kat am na ci kilifa tubaab yi ku ñëw di doog a agsi ci réew mi te moo yore lijjanti bi ne ko kooku dey boo ko bindoon dana la bàyyi nga dellu ca sa kër ak sa njaboot ndax moom bokkagut ci gaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di la fexal sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko nee na waaye mu di ma wax ba mujj ma ne naa ko def nee na ba ma yëkkatee sama xalima nar a bind ci la dégg kàddu gu ne ma waaw yow sa yitte da nga koy diis mbindeef kon nee ma sànni xalima ga damm ko sànni daaja daal di tuub loole loolu mooy ubudiyya maanaam mësta sàkku ci kenn lenn mësta bëggal kenn lenn bi mu demee ba daaw me wax na ne potub sikki bu mu yoroon di ko waaj a tuuroo am kàddu gu ne ko sànni ko nee na mu sànni ko ci dex gi waaw ca biir tukki ba nett li la boppam ne nit digg na ko fa potub misk ndax sëñ bi doon ko fonk gëtt rawatina gëttub misk nee na booba ba mu demee ba waxtu wa ma waxoon jot ma ne naa dem jëli ko wane ba jub ko nag ndax suñu borom moom moo ko musal nee na bi ma demee ba jub ko maa ngi ko dégg muy xuloo keneen ci lu mu ko diggoon nga xam ne jotuma àgg ci moom waaye la ca kii mooy nee na booba xuloo ba dañ ko doon wax ci wolof te seeni wolof leerut moo tax nee na ma taxaw di leen diglu ndax dama fàttali réew mi fàttali ma itam sama maanaam mbokk yi ma bàyyi ginnaaw nga xam nee na fa la defee xasiid ak ala inna nii usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju rujuu'i aajilan xayra mun'ami xasiid ak ubudiyya googu nga xam ne moom day wane ne moom rek lay jàmbat amul kenn ku may yitteloo wala ku may sàkku ci moom lenn ku may sun borom tabaaraka wa taala waaw sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom bu waxtu jotee nee na damay day nodd ca kaw ci biir camp bi te gamoo booba ab jullit nekku fa daanaka nee na bu ma gisut kenn nit daal di jullil sama bopp fi ne ci buntu néegam dafaa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam daal di tàmbali nag di julli nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko kat yow da ngaa bëgg a yàq dégg nga soldat si ne ko fii lislaam amu fi nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji ku ñu wax yëlli sey nee na moom ñëw di xuloog waa ji nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko dënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba nga xam ne gërëm yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam gis nga iid googi muy maanaam Mayomba koor gam fa woor koor gu metti googi nga xam ne dara dugut gémmiñam diiru koor gi ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee wax suñu borom ne ko kat li nga ma sant lépp def naa ko woor naa ba tey jii sangu naa ngir julli it muurum koor daal laa amut te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox ndax ay yéefar rekk laa nekkal daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqafa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan
xadiman li abdil xaqi muxtaarihi l xaqi maanaam bayit yi xëy na du si ko mën a leeral ndax waxtu waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ waaw waaw mbooleem ñi ko seereel itam ci ñim jamonoonte loolu lañ ko seereel baabul Cheikh Sidiya moom la waxoon ne shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina laaha yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumaatiha mantaha dégg nga Ibnul Mualla itam loolu la ko wax ndax ne moom suñu borom da ko mësta siqut ak da ko mësta siq ak kenn waaw loolu it la alqaadima jaxate kala mi ma waxoon wax ko ne ko minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi moom la Cheikh Ibrahima Diol Mashari itam di wax ci wayam yépp ne moom wa innaka abdullahi fi l asri thumma ma li charwaaka fi hada al wujudi wujudu maanaam ubudiya amu ci ndend ci li yàlla sàkk askan wi mu bokk sax askanu ñoo xam ni dañoo yàgg a nangul yàlla lañ Cheikh Ibrahima Diol Mashari waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi ay sujjóotkat li suñu borom lañ ay santkat yi suñu borom lañ nit ñun mas a nangul yàlla lañ mas a doon kon loolu mooy lenn ci ay jëf yoo xam ne mas na caa dégg ubudiyya ci dundam bu ñëwee nag ci ay waxam moom foofu moom fa la gën a feeñee diineem ci boppam rek diine Sëñ Tuubaa maanaam diine ubudiyya la mboolem li wax ne mooy sama diine léeg-léeg mu ne sama diine mooy jëmmi suñu borom ji ci boppam hawaanan taxa lil xaqi wal xaqu diinuna léeg-léeg mu ne wéetal ko moom suñu borom mooy sama diine diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi diiniya tawxiidu ilaahi bi ittibaa man qaadanii li rabbihi bi tuuli baa léeg-léeg mu ne gëm yàlla ci boobu mooy sama diine diiniya imaanu bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi léeg-léeg maa diiniya inniya muminun billahi wa rusulihi maa kitaabillahi mooy yàlla bëgg ku ko gëm rek yooyu mooy sama diine léeg-léeg mu ne sama xol ci boppam maanaam lu dul yàlla lu dul tawxiid lu dul wéetal yàlla da cee mëntuta tàbbi daa fees dell te la ko feesal mooy wéetal yàlla lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik dégg nga lépp ma àndoon di wéetal yàlla kulli muwaxidun lidil muluki waaw léeg-léeg mu ne sama diine mooy bëgg yàlla akub yonenteem diini ya xubbullaahi ma xubbi alladi l ida qama diini ya xubbullaahi wa rasuli loolu wax na ci lu bare léeg-léeg mu ne nekk gi ma nekk di jaamam di liggéeyal yonente bi kooku mooy sama diine diini ya kawni ya abda rabbi wa xadim rasulihi alladi siyaadatu tadum léeg-léeg mu ne téeréem bi mooy sama diine kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka léeg-léeg mu ne bëgg téere bi mooy sama diine yépp wax na ci lu bare léeg-léeg mu ne lislaam ji mooy diine yàlla ji diini ilal jannatil islaamu léeg-léeg mu ne maanaam jaamu yàlla te teg ko ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama diine diini ya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin diini ya taatul ilahi bi sunan yii mu wax na nag mooy diineem yépp boo seetloo mooy yëg-yëgi ubudiyya yii ma waxoon nga xam ne kon moom jëmmi suñu borom ak wéetal ko ak bëgg ko ak dox jëm ci moom ak yëg ko ci lépp ak mu rëy fi sa xol ak ragal ko ak maanaam mboolem li yàlla bëggit mu jàpp ko loolu mooy diineem waaw moo tax safaani yi mënta tàbbi ci diineem daana wax ne xërëba kufrun maa shirkin wa fusuuq li xayri diini wa xawaytu ribxa suuq maanaam ak kéefër ak xeeti dégg nga bokkaale yooyu moom damaa daw ci boppam maanaam danoo bokk fu ñu jëm ma damaa jëm penk moom mu jëm sow mboolem li mu wax ne mooy darajaam itam ci ubudiyya lay dellu darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi mooy nekk yi ma nekk di jaamu bi yàlla nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe léeg-léeg mu ne darajati dawaamu mulkika bila nihayatin yaa baaqiyan taqabbala nekk gi nga nekk di yàlla sa nguur gi sax te dara mënu koo dajji nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe xam gi ma xam ne yaay yàlla rek léeg-léeg mu ne muhammadun darajati wa jaahi jaamu bi yàlla boobee mu sappoon moom mooy sama daraja di sama mi nga darajati kaw nii xadimal muntaqa kon
loolu kooku mooy sëñ bi maanaam yëg-yëgi ubudiyya moom noonu la demee ci moom di ko mas di nangul yàlla mësu koo booleeg dara mës la bëgg sax ku nangulul yàlla wala uhibbuka mushrikan aw jaaxida loolu la daa wax sellal suñu borom dëgg-dëggi sellal waaw daa wax sax ne bokkaale li tax nun yàlla musul nu ci mooy bokkaale ki xamul li xew moo koy def te nun dañoo xam li xew moom yaqiini yal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih waaw moo tax mu sori woon yooyu yëpp bu dee ibaada mën nañu njëkk ci ibaada mooy jaamu yàlla yi jaamu yàlla cër yi moom kooku moom Sëñ Tuubaa mooy ki ci mooy ki ci gën a jeex moom nga xam ne léppam da koo jeexal ci jaamu yàlla mooy ki mësta neenal wenn waxtu wala wenn saa la mu waxoon ne iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'inu loolu mooy dundam diggante ñaar yi rek la doon bàggante iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waaw nga xam ne moom yàlla képp la mas di jaamu abadtuhu wa ghayrahu lam a'buda mos la jaamu lu may yàlla lépp mat moo maasoon di jaamu yàlla kulliyati aabidatun lillahi dhikran wa shukran maa naxaani laahi bërëb bu mas a demit jaamu na fa yàlla lépp maanaam bërëb yëpp ak lépp la daa dàkk suñu borom fi mu ne ci misaal rek yu gàtt ndax mu bañ noo tënk ndax waxtu wi jaamu yàlla yi mooy jëmm Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula tiim lu may ñaari yoon ci dundam wala benn yoon bokk ci dundam benn yoon ci dundam la ma sa tiim te mooy ba ñuy joxe sëñ Masamba aw tur te booba ki ko yoral satala gi da ko jiitu bu waxtu wi jotee mu gaawal ab doxam jéem koo xool dàkk ko wër mënu ko gis mu doog a tiim keroog la mujj dénkaane ak satalaam te am na ñu wax sax ne bi mu gisee ndox ma dal dinay tiim maanaam jàppaat fayaat waxtu wooyu mu tiimoon maanaam jëmm joo xam ne ci misaal mësula julli ñaari waxtu yu farata ci menn njàpp nga xam ne waxtu wu ne ak jullik boppam naafile yi yépp la daa def fi ne ginnaaw timis daana ci def naafile goo xam ne baqara la ci tari ak ali imran ñaari rakka mooy jëmm joo xam ni mësula julli ci digg waxtu wala mujj waxtu ci njëlbeen waxtu wi la daa julli te julli Sëñ Tuubaa moom mooy julli ga gën a sell moom koor noonu la ci meloon joxe ak asaka yooyu moom it noonu la ci meloon aj Makka ku ne xam na nam ko bëggee woon ak li ko tënkoon bëccëgam gépp koor la woon waxam jëpp tudd yàlla la woon ak jàng alquranul karim mooy ko xam ne mësula juyoog ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala wax na ne lam yataraddad kalkali walam yamil jismi ila maasiyatin walam amil mësula jeng jëm ci lu naqar yàlla ci genn anam ak ci wenn waxtu ubudiyya nag buñ ci duggee moom waxal na boppam ne li tax mu nekk di abdullahi nee na mooy dama yàgg dëggmal suñu borom diir bu yàgg ci di ko tudd ak di ko sant ak di ko jaamu ba mujj nag nee na suñu borom def sama lépp muy jaamu yàlla gu ñu nangu loolu moo tax mu nekk abdullahi nga xam ne suñu borom moo mas di nekk càkkutéefam ci lépp maramiya kawni abda man yaxfiru l ithma muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani waqta ixtiraabi bi isaali nga xam ne yitteem moo doon nekk di jaamu yàlla googee ba suñu borom nag tudde ko abdullahi sammaytani qataan bi abdika alxadim nongul ko loolu it mu seereloo ko suñu borom seereloo ko jaam ñépp seereloo ko sax géejug maa yomba xëy na bu ñu bëggee indi nas yu yëpp day gën a gudd waaye daana taxaw fa kanam géej ga di ko wax ne ko na nga seere ne man kat jaamu suñu borom la li yashhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni xadima al mustafa baxra maa yomba seereloo na ko dégg nga ñi koy bindal mooy malaayka yi nga xam ne ñoo ko seq alkaatibaani kiraaman kaatibina waaw seereloo na ko mbindeef yépp seereloo na ko malaayka yi seereloo ko almuqarrabuuna yooyu yëpp lu ci ne wax na ci seereloo ko lépp nee na lépp it mboolem jumtukaay yépp it dañoo ma sax di ma seeral fi ne man jaamu la yàlla la buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne loolu moom lu sax la lu suñu borom bind la kenn mënatu cee sikk itam waaw jëmmi ubudiyya nag wax naa ne ay yëg-yëg la yu ne ci xol yoo xam ne ci wax li ci ëpp dana feeñe waaye ak cofeel moo koy lal
moo tax day njëkk a jaar ci bëgg gi sëñ bi bëgg suñu borom tabaaraka wa taala doog a agsi nag ci yëg-yëgi ubudiyya yooyu ci waxam. sëriñ bi moom ku ne xam na ne ni mu bëgg yàlla ba tey maanaam amu ci ndenn xam nga yii yëpp boo waxee dama naan nangam amu ci moroom amu ci ndenn waaye loolu boo xamee sëñ bi wala nga jonjoog mbindam loolu doo ko sikk maanaam mooy jëmm joo xam ni daa feeñ rek seeyal ak bëggam ci bëgg yàlla. bërëb bu ñu mas a nekk wut na fa bërëb boo xam ni maanaam kër gu ñu mas a dëkk wut na fa ruqam soo xam ni dafay wéet di jaamu yàlla subhaanahu wa taala. yittee moom it ca njëlbeen nga yittee moo doon ñaan suñu borom mu génne ci moom lépp lu dul ak bëggam waaw nga xam ne danaa dañtalu ci lépp lu may bëgg suñu borom tabaraka wa taala. loolu boole kook itam shawq maanaam cofeel gu tar te sax shawq mooy nit ki bu bëggee ki mu bëgg te gisee guñ loolu la ñu tudde shawq yëg-yëgi cofeel googu ak nammeel googu loolu wax na ci bindam lu bare bari luy wane shawq boobu wajjahtu kulliya daa qurbin min allaahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila llaahi. am na kenn ci tubaab yi ki nekkoon njaareem sëñ Basiiru wax na ne benn bis mas naa am député bu jóge ca tugal ñëw doon ko seet si mu ñëw ci sëñ bi nag ne ko dama bëgg nga lebal ma 3 junni nga dimbalee ma ko ci ngan gi ne ko loolu boo ko defee day kii di fi ñëw ab député la te dañ ko lijjanti ma ak moom ba sa yitte yow it ñu dimbale la ci. sëñ bi lam ko tontu mooy yow day boo amee yitte danga koy wax luñ man ñu dimbalee la ko waaye bul jéem a xam man sama yitte ndax man sama yitte jenn la ma sa doon te mooy yàlla subhaanahu wa taala te fi mu ne nii am naa ko ba mu doy sëkk kon man bul jéem a xam sama yitte fa inna nii ma ahbabtu shay'an ghayra allahi tabaraka wa taala min yawmi aqaltu ila mawqifi hada wa qad xasaltu alayhi kama uhibbu wa axtaaru. moo tax musula sàkku moom dara wax ne suñu borom dama ko dul wottee lenn moom maanaam suñu borom daa rëy fi sëñ bi dara yëmul ne moom ci moom dara wax ne man duma ko wottee dara la usriku dëhra bi rabbiya wala abghi bi rabbil alamina badalan. dara wax itam ne amul lenn lu ko mën a wott fi man la abtaghi bi dil jalaali iwadan. moo tax waxtu woon dadaa ñaan ci njëlbeen nga su ngir am maan dugg ci biir cofeelu suñu borom googu suñu borom bëggal ko boppam loolu gis nañ ci mu bari lool ci fu mu ko ñaanee di sàkku ci suñu borom mu def bànneexam seey ci biir bëgguk suñu borom tabaraka wa taala wajal hawaaya taabian lima tuhib wa li yahab fi lxalqi ma minka ahab. di ñaan suñu borom mu génnee ci ak bëggam ak xolam lépp lu juyoog bëgg suñu borom tabaraka wa taala loolu wax na ko ci bërëb yu bare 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 léegi sax day julli ci yonte bi daat ko ci fas wa salli yaa samadu anni sarmadan wa salliman ala nabii ahmada wa alihi wa sahbihi wal tuxriji maa lam tuhibba lii li gayri. di ñaan suñu borom itam mu def xolam ay yitteem ak soxlaam sépp di dàkk bëgg suñu borom tabaraka wa taala ak jëmmi suñu borom ij'al fuaadi bika dastigaali. waaw loolu moom ñaan na ko ba tey nga boole ma ci ñi nga sopp te def sama bëgg muy sag bëgg bikal tamastu yaa qadiru kun li indaka mahbuban wa inda al kawni. ba suñ borom nag nangul ko cofeel googi may ko ko itam feesal del xolam ak bëgg yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax ñu gis muy firndeel loolu ci bërëb yu bare bare wax ne man kat bëgg naa yàlla ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin. léeg-léeg moo xam ne bëgg gi ma ko bëgg du bëgg goo xam ne nag mooy gi ñëpp am de bëggu ku ko xam laa xubbu aarifin billahi ahbabtuhu xubba alladi bihi araf bëggu ku xam yàlla laa ko bëgg te wuti naag bëgg gi gaa yi bëgg. moo tax nee na leneen lu may bëgg yàlla daa xëjatul ci sama xol maxa xubbi yal wahaaba xubbi siwa alladi li yaxtaara fi daarayni min kulli maqsuudi. nga xam ne foofu nag la ñu gis nag muy wax waxi cofeel diggam ak borom yoo xam ne day firndeel cofeel googu wax suñu borom ne moom la gën a sopp ci lépp lu may moom léeg-léeg sax mu giñ ko wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab. léeg-léeg mu ne wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu. nga xam day giñ ne moom yàlla moom bëgg naa ko radi subhanahu wa taala
léeg-léeg mu wax suñu borom ne ko dama bëgg na nga seere ma ne man dama laa defab xarit bëggit yow nga defal ma nga def ma xarit washhad bi anni taxasuka huna xillan wa xibban yaa ilahi léeg-léeg sax mu wax ne bëgg yàlla du lu yomb moo tax ku ko am dangaa war a doylu nag waratoo bëggaat leneen te man am naa ko moo tax fi ne amul leneen lu may bëggati loolu mën nañu ko déggee ci li ma wax ne fuztu bi xubbihi wa inni muktafin billahi fal muxta kafaafan yaktafi dégg nga suñu borom nga xam ne wax ne mooy sama lépp wa huwa taala sarmadan mawduudi mooy ki ma bëgg mooy sama jubluwaay itam anta liyal maqsuudu wal mawduudu ci bërëb yu bare wax ne mooy sama xemamteef mooy sama yitte saarifan himmati li rabbi taala huwa muraadi laa uridu gayrahu moom rek la bëgg moom laa namm moom lay dox jëm amul keneen ku dul moom it ku ma yittewoo bihi uaadi wa bihi uwaali lépp ci moom laa koy defee ku may jàpp ci moom laa lay jàppe ku ma noon it moo tax ma noonu la ku ma bëgg it moo tax ma bëgg la xubbiya fi llaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi mooy sama kilifa huwa waliyi wa lahu tawxiidi xillan lahu wa linnabil waxiidi wax ne itam moo gën a yey ci man maanaam dalu xol dadaa wax ne ci suñu borom rekk laa koy amee waaw laka fuaadi yaa ilaahit ma an nga xam ne ni ma ko waxee jëmmi suñu borom moom moo doon diineem ci boppam waaw xam nga loolu maanaam duñ ko seetla hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinu naa nga xam ne jëmmi suñu borom ak bëgg yàlla moo doon diineem ab doxamit mooy jëmmi suñu borom rek ak bëgg yàlla itam moo ci la doon dox di yaquudu nii lillaahi xubbullaahi mbooleem baat yi muy jëfandikoo itam baati cofeel yépp da ko daa jëfandikoo ci suñu borom shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalaalan wa jamaalan jamaa te mooy suñu borom tabaaraka wa taala xeeti baati cofeel yépp noonu la ko daa jëfandikoo muy cofeel goo xam ni dara wax ni day tax aw mettit moom mënatuma koo yëg lor itam mënuma koo yëg ngir bëgg gi ma bëgg yàlla daa wax itam ne tubaab yii de xam nañ ne man nekkuma ak ñoom man yàlla laa nekkal alimatil aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika waaw mooy koo xam ni itam waxtu wu ne bëgg gi mu bëgg yàlla da ko daa yóbbu ci muy jañal suñu borom lépp lu yëlul ci moom mooy li wax ne dababtu li gayri llahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dëhra mawlaaya xussadi dababtu an xadratihi almuqaddasa dawi shaqa wal anfusa almunajjasa dababtu an janabihi alaliyi ishraaka kulli mushrikin gabiyi nga xam ne lépp lu yëlul ci suñu borom moo xam jëmm la wala melo wuñ ko bëgg a taqaleel da koy daal di jañ dàq ko fasaase bëgg gi mu bëgg yàlla yi daana wax ne loolu moom ñépp xam nañ ko daral waraa anni lahu abdun habib loolu moom bindeef yépp xam nañ ko ku ko xamuti war nga ko xam daan ne yéefar yi sax ya ma nekkaloon ñoom xamuñu ko woon waaye maa leen ko leeral ba mu leer ci ñoom bañ xam ne man kat dégg nga yàlla rek laa bëgg moom rek laa sopp moom rek laa defab xarit moom laa defab soppe bayyantu lil aadaayi annaka xalil lii wa xabibun li tukathirul qalil mboolem li ko dal itam ci kaw suuf bëgg yàlla googu moo ko teg wax naa léegi maanaam bañ xaalu safihun giñ ko jiiñ ne xelam maanaam neexut te loolu bëgg yàlla xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki nee na bëgg yàlla moo tax ñu jiiñ ko loolu Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne lépp loo xam ne def na ko day wax ne maanaam bëgg yàlla ci bëgg la koy defee ci bëgg yàlla la koy defee fi ne jaamu yàlla gi muy def léeg-léeg mu wax ne li tax may jaamu bëgg yàlla gee tax waltaqini su al qadaay abadan yaa xayra maabudin bi xubbin ubida léeg-léeg mu ne déeyaale gi muy déeyaale ak suñu borom itam bëgg yàllaa ko lal moo ko sabab itam naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi dégg nga wa fil munaajaati xawaytu maa uhib léeg-léeg bind gi muy bind xasida gi lépp day wax ne bëgg yàlla moo ko sabab bëgg gi mu bëgg yàlla moo ko sabab léeg-léeg mu ne wa salli yaa baaqi salaatan bi salaam ala alladin qaadat lahu min alqilaam bika li xubbi daatika alkarima wa daatihi yaa muxlidan takrima maa ne bëgg yàlla bëgg jëmm yàlla ji moo tax mu bind mboolem lim bind bëgg yàlla moo doon léppam
mooy sax ku muy jokk buntub jokk silatu rahim nee na loolu jokk googu nee na ak mbaax gi muy baax jëme ci kem kum mën a doon nee na mu bëgg googu yi moo koy lal moo koy sabab moom lay àndal itam dégg nga birri ya xubbullaahi dil hibaati moo doon teraangam di léppam karaamati xubbul ilaahi ba ci mbégam sax day wax ne maanaam bëgg yàlla képp ak jëmmi yàlla ji rek ci lay bég farixtu billaahi ak farixtu bi anna allaha laa rabba gayruhu mooy jëmb joo xam ne itam lépp lu mu def day wax ne jëmmi yàllaa tax ma def ko li wacci fi ne bari na ci mbiram julli juróom yii nee na dinaa koy taxawal de waaye jëmmi yàllaa tax boole ko mooy ci téere bi yàlla bi it waaye jëmmi yàllaa tax masaktu bil kitaabi daa iqaama li waccihi salaata bi istiqaama téere bi suñu borom bi it nee na jàpp naa ko waaye jëmm ma tax jëmmi suñu borom li wajhil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab jàng gi may jàng alxuraan nee na itam jëmm ma tax aqra'uhu fi lleyli wa nahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari am ñu ko jàng iqra'uhu fi lleyli wa fi nahaari tasbihaat yeeg zikr bi muy def it nee na jëmmi yàlla rek moo tax li wajhi moo tax mooy li wajhil karimi qad sabbaxtu aama bi xubbiya lahu qad boxtu tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp wax na ne bëgg gi tax bëgg yàlla gi jéggal gi mu jéggal noon yi dégg nga afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri ak lépp lu muy jàpp ak lu muy bàyyi ak lu muy def alhamdulillahi alladi axadtu li wajhihi kama lahu nabastu li wajhi alkarimi amsaktu jamii ma taabali lépp lu muy def rek da koy def ngir yàlla ak jëmmi yàlla moo tax fi mu ne qul huwa allahu ahad dinaay wax ne ku ne xam ne lu ràññi ko la ci mbindam li mu koy tudd bari na xaw qul huwa allahu ahad lu bari ci xadis yonte bi day tegtal ne mooy sifatul rahman mooy melow suñu borom moo tax fi ne lu bari day wax ne da koy defee ci qul huwa allahu ahad daanaka mën nga ne lépp lu muy def ci qul huwa allahu ahad la koy defee fi ne xasaayid yi day wax ne zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayid at tawxiid ci la ko tëggee bu dee teraanga yi ko suñu borom mi defee day wax ne ci qul huwa allahu ahad la ma ko defee akramani bi qul huwa allahu ahad loolu wax na ko ba tey léeg-léeg mu ne tawxiid sax suñu borom mi ngi ma ko joxee bi qul huwa allahu ahad li jaada bi tawxiidi rabbil ahadu musjaada lii bi qul huwa allahu ahad jàngale gi muy jàngale itam nee na ci jàngale gi ko suñu borom jàngal xam-xam yépp nee na ci barkeb qul huwa allahu ahad la amee allamtanii bi qul huwa allahu ahad nëbbahtanii bi qul huwa allahu ahad ba tuub sax day wax ne nañ ko defee bi qul huwa allahu ahad tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad jébbal gi mu jébbal léppam boromam bi qul huwa allahu ahad jox gi ko suñu borom jox ak dund itam day wax ne loolu it dundal gi nga ma dundal ci qul huwa allahu ahad la amee ahyaytanii bi qul huwa allahu ahad wér gi ko suñu borom jox it day wax ne maanaam ci qul huwa allahu ahad la ma ko joxe asaxani yawma thulathaa al ahad muqtariban bi qul huwa allahu ahad mabb gi mabb itam mboolem lu yéefar yi tabaxoon nee na ci qul huwa allahu ahad laa ko defee hadamtu maa liya banaahu man jaxan min dararin bi qul huwa allahu ahad wala hadamta waaw dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan bi qul huwa allahu ahad xeex gi mu xeex ak tubaab yi rey gi mu leen rey uffin lahum uffin li qawmin sallasuuka uffin li qawmin sallasu llaha al ahad xaataltuhum bi qul huwa allahu ahad nga xam ne lépp mën nañ ne ci qul huwa allahu ahad la ko defee kon cofeel googu mooy li lal léppi sëriñ bi doonoon luy màgg loo xam daa wax ne suñu borom ma ko jeq ci sama xol tan mu mahabbati allati lii haajaha rabbi alladi kulliyati qad waajaha waaye dara wax ne am na bunt yoo xam ne ñoo ko yokk yooyu mooy jëmmi suñu borom waxtu ne dama ci yëg cofeel gu dolliku waaye yeneen yi ci des yëpp dañ may yokk ak cofeel ci moom muy alquran ak yonente bi ak jibril ak lépp rek kitaabu rabbi wa baytu rabbi wa ruuxu wa rasulu zaadu xubbi dégg nga xam ne fi ne ba ci mettit yi nga xam ne moom la ko suñ moom la jànkonteel ci kaw suuf yépp yi dafa wax ne man ak cofeel laa ci yokkoo fi ne yëgut ne ay mettit la waaye daa yëg ne lu koy yokk bëgg suñu borom tabaaraka wa taala la loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari ca tukki ba nga xam ne tuumuranke gu mel noonu moom dootu am te ci kaw suuf teqalikook say bokk ak sa ñoñ ak sa njaboot kilifa goo xam ne dem na ba am ay seex yor ay dëkkam ñu ñëw jëlee ko fi yóbbu ko lu mat fanweeri at ak nangam ñu di ko jang-jangee ci àll bi te difu leen dara boole ko fañ ko yóbbu du dëkk bu miin
dëkk bu bari jaww joo xam ni du taxaw taw bu bari te wutaluñ ko fu mu dëkk nanguwut a dëkk ñoom liñ koy joxit ci alal nangu ko jëfandikoo xamu fa kenn itam ci biir ñoo xam ne ñuy bokkal yàlla lañ gis nga ba mu wax ne ba mu déggee ba mu doxee ba dégg ñaar ñuy làkk wolof nee na sama xel daa dem nag ca réew ma ak ñoom foofu ay woon mbokk yow radiyallahu anhu wa ardaahu moo tax mu wax ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun maanaam nattu yi ko suñu borom teg amul nattu yu toog toll noonu kuñ ko mas a teg waaye loolu lépp dara wax ne dama gën a yokk bëgg yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moo ko nettali boobu mënoon nañ ca indi yu baree bare tagg maanaam cofeel gi dana feeñ ci tagg gi mu tagg suñu borom bari na xasida yoo xam ne tagg suñu borom la yoo xam ni tagg yu yéemu sax la ko ci tagg xasida ak am na gum tënki xuruf hijaay yi ci la bajjalani fi lbarri walbaxri maa thanaau man barran wa baxran jamaa ba àggti nag ci ilahun lahu barrun wa baxrun wa mashriqun kada maghribun man lam yuwaxidhu yuzalu maanaam nga xam ne buy xas bay wax ci suñu borom fi ne mën na ko jàng ci sulamul xufraan ci misaal buy xasee ba tàbbi ci wax suñu borom ak di ko sàbbal day mel ne duutu xam a jeexalati ba mu waxee ne yaa rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutubi la taxmina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar ne su daa tàmbali nag subhaana dil mulki alladi la yuzalu subhaana dil fili alladi la yubdalu subhaana dil arshi alladi la yuxdalu subhaana dil juudi alladi la yabxalu subhaana dil xifdi alladi la yaxfulu subhaana dil nuuri alladi la yafulu subhaana man fi kulli amrin yacdilu subhaana man afcaaluhu la tusalu subhaana man li kawnihi llaha samad lam yattaxid saaxibatan wala walad nafasin tawil ba xasida ga jaar subhaana loolu ci màndargam man tagg yàlla ak bëgg ko nga xam ne moom man da wax lu bari bari ne sëñ bi moom daa mel ne wax ci suñu borom da koo neex maanaam dara bànneexoo tudd turu suñu borom tabaaraka wa taala te loolu sax moom waxal na ko boppam wax ne man turu yàlla ak tudd yàlla li tax mënuma koo bàyyi mooy sama bànneexu xol da cee ne suñu borom tàggat ci sama làmmiñ mënumaa waxit lu ko génn ba tax na dara wax ne tabax njëndi lu rëy dinaa ko tabax ci tudd yàlla subhanahu wa taala loolu it ba tey daanaa ko misaal ci lu mel ne xasiid Nuuru Daarayni nga xam ne bu waxee tuuti da nga gis mu delluwaat ci yàlla yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa nga xam ne mën naa wax yeneen laka sana walhamdu wa shukru maa ala alladi fadluka lii qad jamaa wa habta li min fadl waaye ne tuuti nga gis yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa karramtani bi kawnika alkarima wa qutta li nusrata wa takrima ne suur nga gis yallaahu yaa rahmaan yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa maanaam nga xam lim ko baamu ci biir xasida kenn xamul daal loolu nag talazus bi dikrillahi taala moom lay tekki ba tey ci bëgg googu mën nañ ko jeexale ne lépp loo gis sëñ bi jàpp ko xamal ne yàlla bëgg gi mu bëgg yàlla ci lay tàbbi nee na bëgg gi mu bëgg yàlla moo tax ma bëgg alquranul karim moo tax it ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax it ma bëgg sax weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàccoon nee na moo tax it ma bëgg diine yàlla ji def ko muy sama diine moo tax it nee na ma bëgg ndax fi ne yoonam wi sax gis nga yoonu iradatu wajhillaahi la dégg nga nee na moo tax it ma bëgg sax néegi yàlla yi xam nga diggante sëñ bi jàkka xëy na waxtaan nañ ci loolu fi ne boo ci duggoon da nga yaakaar ne jàkka rekk la bëgg te jàkka day néegu boo xam ne yàllaa ko moom xam nga moo tax loolu sëñ Cheikh Mouhamad Abdul Alawi nee na maanaam dafa wutoon ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy defar jàkka ak di ko setal ak di ko laabal nee na këram am na jamono joo xam ne biir këram ci moom yaakaar naa njëreem lay wax nee na fukki jàkka ak ñaar ak fukki jullikaayu ñaar nekk na ci biir kër gi yoo xam ne guddi gu ne kees gu ci ne dana fa dugg julli fa te bu fa duggee bagage yi jàpp yeeg yépp dafay ne ak la mu war a jullee loolu ci moom rek neen lañ ko mas a gisee nee na bokk na ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy xamee ne fii bërëbu sëñ Bamba mooy bu ñu masaa jub këram da ngay gis ay jàkka yoo xam ne dañ koy def ci àll bi yoo xam ne dañu ko wëraleen nii rek nga xam ne ay jullikaay lay doon nga xam ne xam naa ñàkkul mu julli fa wala kenn ci ñooñam julli fa moom ci wax na ne man dinaay jublu néegub yàlla bee ci julli ya ummu wajhi bayta rabbi al haram haythu akunu da safa in waxtiraam waaye da wax ne li tax ma koy jublu nag mooy bëgg yàllaa tax yaquudu ni lis salawaati al xamsi xubbu alladi qad jaadali bi xamsi bëgg yàlla képp
moo tax may julli ak a woor ak a def lépp këram yëpp sax daa mujj di jàkka waj'al buyuuti kullaha masaajida noonu la bëggee woon dégg nga mbindee fi yàlla yi loolu it moo nañ ci wax lu baree bari te seetewu ci woon kenn gis nañ sax ñi nga xam ne yàlla da leen nattoo li ñuy wax maa ngi jégalu ci baat bi ak caay-caay ñooñu sax gis nga mu ñaanal leen yàlla génne leen ci caay-caay googee wal tuxni kulla fajirin wa fajira wa kulla tajirin wa tajira an rukuni bil ada lil umma yàlla génne leen ci loolee yóbbu leen ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala ay dénkaaneem yëpp itam génnut loolee kon bëgg googu moo lal ubudiyya nag buñ ci ñëwoon xam naa moom lay jeexale beneen waxtu yi dem na xam naa waaye yëg-yëgi ubudiyya yëpp daa feeñ ci waxam njëkk naa ko misaal ci ay jëfam waaye waxam buñ ci duggoon fi mu ne bu dee ci wàllu lu mel ne maanaam mooy ci yàlla loolu moo fees dellu waxam maanaam Sëriñ Tuubaa yàlla rek la jàppoon moom loolu ñëpp xam nañ ko ku ko xam-xam loolu waaw wasiqtu billahi taala abdan lahu wali xayra xuyurin abda bu dee wëkkirlu ci moom it ni mu wëkkirloo ci suñu borom nga xam ne mësta sàkku ci kenn lenn mësta bëggal keneen leneen mësta wuti leneen ku may yàlla loolu mës ñoo gis ku ko defee noonu waaw nga xam dafa wéerul léppam ci suñu borom antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi dana wax suñu borom ne ko man loo ma dugal rek xam naa mooy la gën la shakka anna kullama adxaltani fiihi fa xayrun liya yaadal minani wa kullama axrajtani minhu fa daaka alayya durrun qad tawajjaha hunaak lépp loo ma jox gërëm naa boo ma joxutee maa ngi sant bu wér tey gërëm waaw bu dee joyal mbiram yépp nag tafwiid loolu it ba tey maanaam ci yigi da nga daa dëkkoon ak moom waaw mi ngoog bu dee lu mel ne gis nañ ko sax loo xam ne ci moom rek lañ ko gisee mooy yoo xam ne da ko jaayante lu mat fanweeri mbir ak nangam yoo xam ne yu dagan lañ mu jaay ko ngir note ko bakkanam ak ngir jënde ko ngërëmul yàlla ba suñu borom faye ko ci yu bari yu mu wax ne moom la ko ci faye ba tax na kon dee su ko melal diggante sëñ bi ak suñu borom ci miigi gi dee su ko melal sax ci ubudiyya waaye ubudatu lañ koy melal te mooy gërëmloo yàlla goo xam ni léppam sàkku ngërëmul yàlla la ak dox jëm ci yàlla ak dëgmal ko ak jébbal ko boppam dégg nga ak yaakaar ko ci lépp ak dox boo xam ni moom day wax ne sama dox bépp ci yàlla la jëm asiiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu asiiru dégg nga dox boo xam nag bokkut ak doxub gaañi fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka xam nga boobu dox ginnut yàlla waaw dégg nga ribtu bihi fiika ilayka minka abdan xadiman wa raditu anka nga xam ne yónente bi sax dana ko wommat waaye léegi day wax ne yónente bi wa qaadani ilayka ya rabbi bika wa quttani bika lahu bi xubbika xam nga loolu sëñ Moodu ñoom ñi nga xam ne mën nañoo faram fàcce waxi arab yi da nga xam ne dara génn ci yàlla noonu la gàddaay woon lépp itam ilayhi haajartu wa lir rasuli sallallahu alayhi wa sallam noonu la daa wax waaw noonu la meloon ci di daw waxtu wu ne jëm ci yàlla laka afirru wala laka farartu min siwaaka maa ma li ixtartahu musallaman munama wala nam ko waxee waaw musta jàng jëm ci kenn ba mu àggee ca suñu borom it gis nga àggu ubudiyya la fa àgg mooy li mu wax ne xat jiituka xumran muzniban kasuula daa tawbatin laka fa habli suula nga xam ne yëgut lam am lépp taxul mu yëg ko Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni léeg-léeg damay wax ne day jàpp ne moom yàlla rekk moo am dara maanaam keneen moomut leneen léppam da koo joxoon suñu borom tabaaraka wa taala léeg-léeg mu ne dama ko dénk kulliyati ja'altuha lillahi wadi'atan waaye léeg-léeg mu ne dama ko jox nag addiya jox goo xam ne ak xëccoo du ci amati ataytuhu kulliyati bila nizaa ataytuhu kulli bila i'tiraad maanaam amut xëccoo amut diingatu suuf amut joxe lii bàyyi li lépp laa ko jox léeg-léeg mu lim ko ak dundam day wax ne jox naa ko léeg-léeg mu ne ruux gi laa ko jox lillahi rabbil alamina ruuxi léeg-léeg mu ne xol bi ilayka qalbi wa jusmaani kadaka yadi ak loxo beeg cër yi léeg-léeg mu ne bakkan bi laka ja'altu yaa xafidu nafsi wadiatan léeg-léeg mu ne làmmiñ wi lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum
léeg-léeg waxam ak jëfam lépp lay jël jox ko suñu borom tabaraka wa taala lahu kalaami wa lahu iqbaali léeg-léeg jaamu yàlla yi muy def ak lépp ak farata yeeg naafila yeeg ak ñàkkam ak amam ak ba ci maanaam shibai wa riyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duuna baas léeg-léeg ak gestu maanaam boo nee bay gestu wax gestu googu ci moom laa koy jëmale lakaltifaati wa iqbaali bila malalin léeg-léeg ak génnam ak duggam loolu wax na ko ci bërëb yu baree bare lahu dhahabi wa bihi rujuu'i dégg nga li rabbi xuróoji ma duxuli bi mansili ak yëngoom ak dalam mbindeef yépp ak buur yeeg lépp dara wax ne loolu suñu borom a ko moom gis nga këram yii dëkk bu mu sanc kër yàlla la koy def ay mbokkam lañ xamoon mooy mbakkeek kajoor wala mbakkeek dimb wala mbakkeek saañànka wala mbakkeek bawal nga xam day dellu ci ñoom waaye moom bi mu ñëwee moo tàmbalee daaru salaam muy kër yàlla mi joxe jàmm ak daarul quddus ak daarul mu'ti ak daarul mannaan ak daarul karim ak daarul qadim ak daarul rahman ak daarul alimul xabir loolu ci moom lañ ko xamee kër yu mel noonu ak dëkk yu mel noonu zullul ubudiyya itam da koy tudd léeg-léeg wax ne man zulliya lil fardi alladi lam yalidi dinaa toroxlul waaye yàlla képp lay toroxlul subhanahu wa taala zullul ubudiyya boobu mi ngi feeñe ci wàqanteeg suñu borom ci wàllu masalan tey xasida yi jéggulu yi boo ci duggoon da ngay gis ubudiyya bu kawe bu muy wàqanteeg suñu borom tabaraka wa taala boo duggoon itam ci déeyaale gim déeyaaleeg suñu borom tabaraka wa taala mën nañ cee jël at tawbatu nasuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux ci misaal rek mu tàmbalee ci xamdan li rabbina al qarib al gaafiri dambi al mujib li kulli taibin munib li wajalin wa nadami nga xam ne ci la de suñu wax ne hada wa inni ya karim aasin wa jaanin wa mulim wa du daawin wa adim du taraxin wa gumami falixfiran kulla dunub an nikshifan kulla kurub walisturan kulla uyub thumma li kulli muslimi noonu la ko toppee di ko wax ubudiyya yu kawe nga xam ne gisul dara ci boppam jàpp ne daa fees dell ak lu dul noona te moom mësta def lu naqar yàlla ci kaw suuf ba àgg ci ndax sëñ Moodu Xari Sil wax na ne mas naa gis sëriñ bi julli gee toog tàllal ay loxoom di diyaaleeg boromam bañ noddu fajar nee na sol lu weex tàll loola xasida yu bare bari fi ne ca la ko talife nga xam ne léeg-léeg mu wax ne ashki shika yi xasida ko gis nga da nga dem mu yàgg mu ne anta rajaa yi yaa samad anta batidaa yi yaa ahad anta intihaa yi yaa farad yaa dal baqa wal qidami ashki shika yi yaa karim warham bukaa yi yaa rahim na nga yërëm nag jooyi torox li yi may jooy fi sa kanam loolu xasidaam yépp boo jëloon rek mën nga jël misaal xasida geneen goo xam ne mi ngi tàmbale ilayka yaa rabbal wara yashku kasulun du kara wa du daawin waftira jumlata ma fihi jara xasida gu toroxlu nga xam ne noonu la ko toppee ba mu jeex radiyallahu anhu wa ardaahu fi ne ba ci xasida weser yi nga xam ne léeg-léeg ay salaatu ala nabi lay doon lu mel ne fatxul gafaar dañuy xool ca mujj ga mu julli goo xam ne wax ne allahumma salli ala sayidina muhammadin salaatan tarzuquni biha taxalluqa bi axlaaqihi alkarim tàmbali nag di wax ne ilahi ana taibu ilayka alyawma min kulli ma jara fiya min almaasi mundu kallaftani ila al an fatub alayya bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam ilahi ana alladi la arju siwaaka fi dunya wal axirati fa kun li fihima waliyan wa nasiran ilahi ana aljahilu almutaxayiru alladi laa ilma lahu illa ma allamtahu fa allimni min ladunka ilman wa aghnini noonu la ko toppee ilahi ana annaimu fa ayqidni wa ana aldaifu fa qawwini wa ana aldalilu fa aizzani wa ana alfaqiru fa aghnini wa ana aljahilu fa allimni wa ana almutaxayiru fahdini wa ana addaai fa ajibni noonu la ko toppee maanaam waxee ni ubudi yoo xam ne xëy na duñ ko mën a tekki waaye lii sax ajiwu tekki yaakaar naa maanaam xol bu ne dana yëg maanaam cafka ubudi gi nga xam ne moo ne ci biir boo ñëwoon ci Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy làkku Tuubaa moom it loolu nga cay fekk cafka googi hada wa inni alyawma ya wahaabu gayraka fi daarayni la ahaabu wa innani ya barru ya karimu daain wa an shukrika la arimu mundu jazabtani ilayka ya muin inayatan minka ilaya lituin fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka ba àgg ci yaa barru yaa gafuuru yaa xalimu inni gumrun taibun mulimu yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulun naimun akuulu yaa maliki yaa xaaliqa al anaami
amit hawaaya qallilan manaami yaa xaaliqi yaa kaamila sifaati lakastakaytu kashrata al afaati te yooyu sori na ko lool radiyallahu anhu wa ardaahu noonu yi la demee mënoon damaa jël misaal ci yeneen misaal danaa ko misaal nag ci foo xam ne moom fa la gën a leere moom ubudiya bu leer mooy matlabul maqaril asna nga xam ne moom xasida gu gudd ba mu tuddee turi yàlla yépp nag ba àggal ci la tam nag di wax ju kawe ci ubudiya di wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almuliimu ana alakuulu wa ana albattaalu wa innani alnaaimu walqawaalu wa innani alxariisu dultifaati noonu la ko toppee radiyallahu anhu wa ardaahu kon loolu mooy yëg-yëgi dégg nga zullul ubudiya faqr ak ajasi buñ ci ñëwoon itam noonu la demee Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne mësta nangoo moom dara te lim am bari lool li ko yàlla jox bari lool waaye lépp da koy delluwaat suñu borom ngëm gi mu gëm yàlla tawfeex ji mu am ci mën a jubbanti doomu aadama yooyu yëpp day wax ne najaati wa in jaa'i wa xawsi istiqaamatan uxaawiluha billaahi nga xam ne yooyu yëpp day wax ne ci suñu borom la day dellu jàpp ne suñu borom rek mooy kiy jeexital waaw bu dee tarku tadbiir itam loolu mën na ak ubudiya mën na cee feeñ mooy ñàkk di lijjantil boppam lépp mu bàyyee kook suñu borom mu koy lijjantil nga xam daa dañtal woon ci mboolem luy nuru kattan ak pexe baritu min xawli wa min quwwatiya loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare ba ci fàddu gi mu fàddu nag ci suñu borom seeyal boppam ak seeyal léppam ci suñu borom ñàkk a gis kenn itam nga xam ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala bu dee yëg-yëgub nag maanaam umpule jàpp ne xamoo dara loolu ba tey yëg-yëg boobu bu bari ci mbindam la te yooyu mooy melooy ubudiya ci misaal da nga koy gis lu mel ne xasida ak waxul rabbi zidni ilman fa mu tàmbalee mooy wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira qultu muxaatiban lahu wa huwa alkarim wa kawnuhu li noonu la ko toppee nga xam ne day dañtalu ci mboolem lu di xam te moo ëpp xam-xam ñëpp nag waaw ndax nee na suñu borom jox na ma mboolem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi ñëwagul waaye taxul mu nangoo xam dara waaw léeg-léeg mu ne ilayka shtikaa'i rabbi jahli wa gurbati faqudni li ixwaani bihi nga xam ne jàmbat suñu borom maanaam di ko ñaan rabbi zidni ilman loolu wax na ko ñaan suñu borom ngir mu wa allimni al ilma ladunniya baari'an muti'an taqiyan nga xam ne ñaan suñu borom waxtu ne ngir mu dolli ko xam-xam dégg nga xam-xami fiq yi nga xam ne ngir yëpp la dajale woon xamoon ko itam géeju woon ci itam doonoon ab mujtahid dégg nga mutlaq ndax téere yooyu yëpp gis ngeen da ko wutaloon ku mel ne Muhammad Abdul Alawi mu dem ba Égypte wutaloon ko ndeyi téere yooyu yëpp waaye loolu lépp da koy delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala bu dee ñaan nag moom mooy unwaanul ubudiya nga xam daa boole ubudiya ak ibadatu noonu la ko sëñ Basiir waxee ne mooy unwaanul ubudiya loolu it moom nañ cee ñëw ci ak ñaanam ak xeeti ñaan yi ni muy daje kapp nga xam ne ni mu ci joxe suñu borom cër ak gëdd gi mu koy jox dégg nga xam ne léeg-léeg turi yàlla yépp lay dëxëñ ci biir xasida gi moo tax xasida yi kawe lool nga xam ne turi yàlla yépp lay maase tudd dëxëñ ko ci biir xasida gi ba tey kon nu jeexal rek mel na ne waxtu wi jeex na loolu daal mooy gàttaluk sëriñ bi bu ma saa ñaan ba noppit danaa koy wax nga xam day def xasida gi ba xasida gi waaj a jeex ko mel ne duru samin mën nañu jeexale foofu ba mu defee ba xasida gi jeex nag ci la wax suñu borom nag ne ko yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kuntal akrama ñaan naa la nanga ma ko sante woon te xam naa ne yaay ki gën a tedd nag te gën a tabe falistajib wa li jamiil muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin teg ca nag waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayril mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii'i shaafi'an fil wajali wala tu'aaxidni bi kusril malali yaa malja'i xatta tarudda amali falastu ajhalu bi suu'i kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi law lam takun akrama min kulli karim lama da'awtuka wa innani la'im lakinnani lama gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka da tawbatin wa artaji ikramaka
yaa saaxibal gufraani yaa rabbil jalil faqbal macaadira ubaydika aldalil wala azaalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani yaa samadu fa in taruddani fa maa liya siwaak yaafu wa yarxamu huna wala hunaak wala azaalu laa izan bi baabika bika abad nga xam ne wax ne suñu borom maa ngi sa bunt du ma fi jóg mukk soo ma dàqee dama amul feneen foo mën a jëm ndax yow rekk yaa fi yàlla yaay yàlla radiyallahu anhu wa ardaahu léeg-léeg ñu gis lu mel ne jàmbat waaye jàmbat googu mooy jàmbatu dégg nga ñi xam yàlla shakawtu umuri wa dambil azim te gis nga ku mel ne Seydina Yaquba innama ashku bathi wa xuzni ila allahi mën nañu ko dugal foofu kon mel na ne guddal naa jël naa waxtu yépp kooku daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne mooy al aabid al azamu radiyallahu anhu wa ardaahu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min al qadim ila al mahdum misanu